alhamdulillah mbokk mi laaj bi am na solo lool ndax li gën a rëy ci lislaam ginnaaw tudd ñaari baati seede yi mooy julli waxtu yu juróom. baati seede yi mooy caabi ji ubbi néegub lislaam dugal la ci biir boo duggee lislaam lim lay njëkk sant mooy julli jot na laab julli lu mata yittewoo la képp ku bëgg a am diine nit day dund xam ne moom ku sàggan la ba tawfiix dikkal ko mu yedd boppam fas yéene am diine lan lay tàmbalee mooy fonk julli warmaal julli di ko def ci waxtu yi di ko def ci laab waaye kuy sàgganit di baxandiku di ñàkk diine la muy mujj ñàkk mooy julli bés bu ko ñàkkee rek li muy tekk mooy dara desitul ci diineem. kon julli mooy liñ war a njëkk yittewoo mooy liñ war a mujj yittewoo dara gënu ko rëy ci lislaam yonent bi jàngale na sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy njëkk xisaab jaam bi ëllëg yowmal qiyaamati te bu baaxee lépp baax bu baaxul dara du baax. julli mooy defar diggante jaam bi ak boroomam képp ku digganteem ak boroomam baax rek digganteem ak jaami borom bi day baax moo tax bu julli baaxee lépp baax. mooy làmp bi leeral xol di ko setal di ko tilimal ba xol di dund ci ak texe doonte deexegul di dund aljana fii ci àdduna. xol feek setut laabut sellut leerut dund gu metti ak lu la nit ki mën a wax nag ci jafe-jafe yu tar la nekk. moo tax ki sàggan ba ma ngay fooyee julli sax day ndeem ab jullit la ma ngay am yëg-yëg ci xolam bu ko waxee bu ko waxul ne moom mi ngi dund gu metti mi ngi fooyee lu rëy am na lu màgg lu manqué. julli moom nag nga xam ne ëllëg bu baaxee te lislaam lim jàngale lim digle lim tere yépp pour ëllëg jag la daa fekk nag ne ëllëg du mën a jag te tey jagul moo tax buñ tënkoo ci njàngalem lislaam tey day baax ëllëg baax waaye dëgg mbir yi mooy ëllëg comme bu baaxee lépp baax looloo mat a sonne waaye bés bi 20 waxtu ak ñeent la li ci yàlla farataal ci ay julli la muy jël ci waxtu yépp boo ko boolee mën naa bañ a ëpp 20 minutes 20 minutes rek mën na koo bañ a ëpp. aka yomb jaam bu toll ne yàlla ak lim la defal lim la xéewal yépp sa waxtu yi 20 waxtu ak ñeent mu laaj la ci 20 minutes wala 20 minutes ak juróom wala lu ko matul nga taxaw dog àdduna ak waa àdduna jublu sa borom di ko teewlu di ko màggal di jàng ay kàddoom di ko tudd di ko ñaan ba ngay sëlmal loolu dëgg ku ne war nga koo taxawee. julli nag daa ami farata lu nit ki ñàkk xam-xam war a xàmmee farata yi julli xam ne benn bu mu ci bàyyi loola day yàq ak julleem. moo tax farata yi kenn waru koo réere ku ne war naa xam ne yéene farata la julli du julli rek waaye mboolem jaamu yàlla yi yéene da ciy doon farata. yéene bu amul la nit ki def moo jëfe aadaa yam moo tax kii julli faw mu teewlu ci xolam jooxe faratay borom bi taxawal julli gi loolu lu mënta ñàkk la. gannaaw gi takbiratul ihram muy allahu akbar ju mat ju mankiwul benn xaraf ànd ak ma nga yëkkati ñaari yoxoom bam tolloo ki mbaggam wala ay noppam loolu farata la mënta ñàkk ci julli. ginnaaw gi jàng fatiha moo tax fatiha ñëpp war cee góorgóorlu lu nit tële alquran rek war naa faxe fatihaam doon lu set mu di ko jàng mu wér bay dam lu mata sonne defar fatiha jar na dem ci ku la gën a mën alquran di ko jàngaat mu di la jubbanti ba yàq yi dañ. jar na am jàngkat bu man alquran vidéo wala audio di ko teewlu di ko roy ba fatiha ji rafet ndax daa bokk ci yi mënta ñàkk. ku ko mënta jàng kooku sañu la jiite kenn julli sañu la julli moom kenn daa war a nekk di maamum rek dañ koy jiite ci julli yëpp.
xanaa mu nekk ak ñu mel ni moom wala ñoom tane moo tax jàng Fatiha moom ak taxaw bi nga taxaw di ko jàng yëpp farat la mënta ñàkk ci julli naka noonu rukoo sëgg jàpp sa ñaari woom di sabbal yàlla sa borom loolu farat la waaye siggi ci rukoo bi ba taxaw temm loolu it farat la ñenn ñi daañ yàq seen julli foofu sëgg nañ rukoo siggi tuuti rek dem ca sujjóot ba bàyyi nañ farata julli ga yàqu na naka noonu sujjóot teg sa jëbi yi sa bakkan bi ak sa ñaari yoxo yi sa ñaari bëti woom yi sa ñaari cat baaraami tànk yi lépp tegu ci suuf ngay sabbal di ñaan yàlla sa borom loolu it farat la siggi ci sujjóot ba toog bu ànd ak dal loolu it farat la mënta ñàkk ci julli moo tax ñi yàkkamte di këppal mel ni ganaar guy cop ña ngay yàq seen julli ña ngay fooye seen julli te julli bu sànkoo lépp lislaam sànko wax nañ ko nit ki lu mu yàkkamti rukoo yi nay mat siggi taxaw temm nay mat sujood yi nay mat siggi ba toog mat mu dem ca sujoodu ñaareel ba bu noppee dem ci beneen rakk def ko noonu julli yi ñu war a julli ñaari rakk dong loolu julleeg suba la wala julleeg juma ci bésu juma ak nawaafil yi kii naafila ñaari rakk day sëlmal xaaliban julli yi ci des bu amee ñaari rakk mu toog taaya bu noppee mu jógaat dem ci rakku ñetteel bu dee timis ca lay yem bu noppee day toog taaya sëlmal bu dee julli ñeenti rakk yi mu continuer indi beneen rakk waaye aji julli ju ne war naa xam ne mboolem julli farata yi ñaari rakkaa yu njëkk yi dañ ciy jàng fatiha aku saar bu ñu waxee saar nag mooy alquran ju topp ci fatiha ji bu jàngoon saar ba mu xaaj mu rukoo wala sax yeggul ci xaaj jàng na dara ci saar rukoo ba tey baax na bu jàngoon ñaari saar ak ñett ak ñeent nu mën a toll ba tey baax na de dara waru ko kon mboolem julli farata yi ñaari rakka yu njëkk yi dañ ciy jàng fatiha teg ci dara ci alquran aw saar wala aaya wala ay aaya li ci des nag li des ci gannaaw ñaari rakk yi moo xam benn rakk bi des ci timis la ñaari rakk yi des ci geek tisbaar ak takusaan yooyu fatiha dong lañ cay jàng te dañ koy yalu yalu mooy jàng ndànk li ngi biral di ko jàng ca kaw ci julli mooy julleeg suba julli juma naka noonu ñaari rakk yi njëkk ci timis ñaari rakk yi njëkk ci gee loolu mata xam la bokk na ci faratay julli yi mënta ñàkk it sëlmal assalaamu aleykum ju mat lu mu néew mu wax loolu bañ cee bàyyi benn xaraf am na ci sëlmal wér na assalaamu aleykum wa rahmatullah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu lu ci ne am na julli ju koy def waaye ci li imaam Malik jàngale jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum du mooy jëm ci sa wetuk ndeyjoor bu dee dañ lay jiite ba nga yéene julli nga yéene waale roy ci sa ilimaan bi loolu lu mënta ñàkk la naka noonu it imaam am na julli yoo xam ne faw day yéene jiite bépp julli bu ñuy boole saa bu ñuy boole tisbaar ak takkusaan wala dañuy boole timis ak gee ngir taw ngir lëndëm ak taataa ak i ban wala yeneen gànt yi waral boole yépp daal imaam ca julli gu njëkk ga na yéene julli yéene waale boole gi naka noonu imaam bu am ngànt wuutal keneen ku ñëw war a mottali kooku bu ñëwee faw mu yéene jiite gi julli jumaa kadhalika imaam bi faw mu yéene jiite gi bokk na ci yi mënta ñàkk ci julli kii julli bu taxawee mu taxaw taxawaayu ku jub taxawaay bu ànd ak warma bu toogee mu toogee noonu bu sujoodee bu rukooxee téye ay cëram bu nekk di yëngal ay loxoog yeneen cër ci lu dul ngànt loolu dëgg-dëgg lu yomb la waaye lu jullit bu ne war a bàyyi xel la ndax mooy baaxal julli baraana kuy julli ba xëy màggat te mësta julli bu baax ngir ñàkkaa xam wala ngir ñàkk koo jox gëddam ñu bari dañuy juum ca nañuy rukooxe siggi ya du mat sujood ya du mat ñenn ñi lañuy kabaare xarmal baaxuñ ñenn ñi duñ yéene ñenn ñi duñ sàmmonteeg làpp ñenn ñi duñ sutural awra te balaa kenn julli sax nag charte yay tax julli yee wér muy sutural awraam
muy laab muy jublu xibla bu sooboo julli gi mu bàyyi lépp loo xam ne wax la bàyyi lépp loo xam ne jëf la bu mu nekk ci leneen lu dul julli gi rek lii daal lañ doon bëgg a fàttali asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu